pôle financier waa kenn néew sax bu leen ko nettali fenn nag pôle financier yéen a bindoon ministre de la justice pour mu bind assemblée nationale pour Moustapha Diop ñu la yombalaanu kiraayam ba léegi waxuñ ci dara soo ñëwaatal waa kenn néew fi Moustapha Diop wuy jéegul ba tey demagut assemblée ñu la yombalaanu kiraayam waaw soññeel yàgg na Moustapha Diop demagul bool ne kenn nag maa la ko wax yow Ousmane Diagne procureur de la République kii ministre de la justice bii lettre ba nga bindoon El Malick Ndiaye ca assemblée nationale ba tey laalaguñ ko nañ ko laal waaye dëgg toogaay bi yàgg na gëj ngeen a yóbbu nit de nit gëj naa dem de ba léegi waxi Farba la ñuy wax te Farba war naa noppalu ñu indi keneen Tafa Diop ba ngeen waxee waxam ba léegi kenn waxaatu ci Tafa Diop du ngeen wax ci waxam yéen a ne woon da ngeen la yombalaanum kiraayam boobu ba léegi maa ngi toog di leen déglu damaa bëggoon a voyager mais damaa toog di xaar ba tey déggatuma dara bu dee nag bu ma la waxee nga génn ci pénc mi ne maa la wax dootuma la wax yow ministre de la justice El Malick Ndiaye mii laajal ma ko lu tax maanaam ba dossier Tafa Diop bi ñëwee ca taabalam ba léegi woote woon plénière la xawma lewee malaanum kiraayam dagg sàppo bi sànni mu dugal mu génn mu dem leerali ban ne Farba Ngom génn taf ngeen na ko tayet sànni Farba génn ñu jàpp ñu si kaso bi lu ngeen yàggal yow ministre de la justice maa ngi waaj a génn ci yow de doo soññee yow say wax waaw la sant yow wuroo wax bind kenn lettre muy toog 2 jours te la nga ko wax def ko yow li la jox dafa am doole ministre de la justice ministre de la justice réew mépp fi mu toll nii yow yaa ko téye de yaa yor justice réew mi ku la neex jàpp ku la neex bàyyi yow ku def ak ku defut sax bu la neexee jàpp su maag rek koo xam ne dañ ne def na waxal ak El Malick waxal ak El Malick man El Malick dama ko rus mënuma koo woo waaye ne El Malick taabalam ja dossier Tafa Diop ba fa ne na ko jox député yi ñu xotti mbalaanum Tafa Diop mi sànni wala El Malick Ndiaye moom la mu waxoon Tafa Diop da caa ne ba tey xelam daa ne ci indi Tafa Diop positif waaye dëgg lii kenn ko mënu koo muutuwaale nag waaw pôle financier bind na procureur de la République ne ko ministre de la justice ne ko dañoo soxla Tafa Diop ba mu leen ko waxee nag yàgg na rek ba léegi ñu ngi toog di leen xaar du ngeen leen yu Tafa Diop waaye bu leen fi yóbbuwaat kenn ku dul Tafa Diop nag keneen kon fi woo Tafa Diop wuy jiwut nanga lànk ministre de la justice nag bëgguma laa mere ndax sama waay nga de barke Seydina Mohamed boo waxut ak El Malick Ndiaye dinaa la mere waaye génn leen dossier Tafa Diop bi teg ko ci taabal ji bul ne maa la ko wax nag ndax man Louga dama faa amul ngoro bëgguma mu yàqu bul ne maa la ko wax de